Yo, that's your first time on my channel, right? Make sure y'all subscribe, hit the like button, cause if doing so, my kind gonna be recommended to others who didn't have the opportunity to see it before. So make sure y'all hit the like button right now. Ain't gonna lie, man, it's supposed to mean something to you, right? Yeah, did it? Are you for real right now? Alright, thanks, man. Today class, gonna focus on the most used idioms in American English. If you're good to go, let's make it happen. The first one, green light. Lan mooy green light? Green light mooy accord, ah? Mooy accord wala d'accord. For example, I got the green light to go to Canada. I got the green light to go to Canada. Mooy am naa accord pour dem Canada. Moo xam visa la moo xam leen la quoi. We waiting for the green light from the CEO. mooy ñi ngi xaar accord bi ci suñu directeur bi quoi. CEO mooy PDG. I'm the manager of the company. I'm the manager of the company. Nobody makes decisions without my green light. Nobody makes decisions without my green light. My directeur entreprise bi kenn du jël ay décision sans nga am sama accord quoi, without my green light. Bu dee anglais britannique mën nga wax without, mais anglais américain mën nga wax without my green light. Green light ak say so c'est la même chose quoi, mooy accord ba tey. Nobody can do nothing without my say so. Say so mooy accord. Nañ déglu ñu ko utiliser, nan la ko nit ñi utiliser. Let's see how some people use it right now. Finally got the green light to go ahead and make the book. I just found out I got the green light. We're going on a baking line tour. They sort of gave the green light for this particular policy. Be on the same page. Be on the same page. Be on the same page mooy d'accord, bokk xalaat, bokk ndoo gis-gis. Comme exemple, we need to be on the same page to cooperate. Il faut ñu bokk xalaat, bokk gis-gis, mën a àndandoo liggéey, mooy cooperate. We need to be on the same page to work together. Il faut ñu bokk xalaat, bokk gis-gis ngir mën a liggéeyandoo ensemble quoi, mooy bokk booloon liggéey wala bokk liggéey, work together. We need to be on the same page to collaborate. Il faut ñu bokk xalaat, bokk gis-gis pour mën a collaborer. Wala I don't say your ideas, we are on the same page. Man li nga xalaat say xalaat bokk ak samay xalaat, kon mënuñu d'accord. I don't say your ideas, we are on the same page. I don't say your ideas, we ain't on the same page. We ain't on the same page. We ain't on the same page. Nañu xool ñi ko ñeneen di utiliser. I had literally gotten my crew on the same page. This is the thing I'm talking about. Are you on the same page as me? It is me versus you. We're not on the same page. Name dropping mooy wane wu ka comme nga nekk naan xam naa artiste sangam ma artiste am ñooy reerandoo ñooy ànd ñooy def nangam yor naa numéro di wane quoi, comme di wane da nga xaritoog ay ñoo xam ne dañoo siiw saar yooyu quoi. wala ngay sol ay yére yoo xam ne ay kii la quoi, ay marques yu seer la pour wane wu quoi affaire yooyu noonu. loolu mooy name dropping. Bu dee ki koy def moom lañ tuddee name dropper. Name calling mooy nga tuddee nit tur bu bon comme xaj bi, mbaam bi, genre yooyu. loolu mooy name calling. Example, I don't want any name calling in my room. I don't want any name calling in my class. bëgguma benn kenn di tuddee nit ay tur bu ñaaw sama classe. bu dee verbe bi nga def don't name call anymore. Name call bu dee tur bi mooy name calling, bu dee verbe bi mooy name call. Example, it's not nice to name call people. lu rafetul ka nga tuddee nit ñi ay tur yu bon, tur yoo xam ne baaxul, mooy name call. All set mooy pare na, comme pare pour dem fenn quoi. I'm all set mooy pare na. I'm ready c'est la même chose quoi, ñu bokk. ak I'm good to go ba tey mooy pare na, I'm ready. I'm all set, I'm good to go, c'est la même chose quoi. dañu xool ñi ko utiliser comme exemple. Ready, all set. Okay, we're all set. Let her rip. Is it okay if I put out some candy that Pam brought back from Puerto Rico? Sure, thanks for asking. Pam, we're all set.
Let me know what you got, Elgin. Good to go. Weapons good to go? You're good to go. Cross the T's and dot the I's loolu mooy lépp looy def na nga ci farlu bu dee da ngay liggéey bi na nga ko def ni mu waree quoi bul bàyyi virgule ak lépp lu mënti doon na nga ko defee ni mu waree quoi xam ne doo bàyyi benn détail loolu mooy cross the T's and dot the I's. Example, if you look for a job, make sure you cross the T's and dot the I's in your resume or in your CV. Resume mooy CV ba tey mooy CV. Booy ut liggéey mooy look for a job. Make sure you cross the T's and dot the I's mooy bul bàyyi benn détail wala lenn ci sa CV. Ci CV quoi in your resume CV. Before transferring the money, cross the T's and dot the I's to ensure there will be no error. Bala nga envoyé xaalis bi xoolal détail yëpp ndax nga bañ a def erreur mooy to ensure there will be no error. There will be no error. There will be no error. Running late wala running behind ñaar yooyu mooy tardé quoi bu la si neex mën nga wax running late wala running behind. Boo waxee I gotta go I'm running late mooy dama war dem dama tardé. I gotta go I'm running behind mooy dama tardé dama war dem dama tardé quoi. I'm running late wala I'm running behind mooy dama tardé. Let's see how some people use it. Nañ si taan ni ko am na ñoo xam ne utiliser nañu quoi nañ ko si taan. It's only 4 blocks, but they are so slow. I'm running late too. We're running late. We're always running late. We're running a little behind schedule. Don't put all your eggs in one basket. Lan mooy don't put all your eggs in one basket mooy li nga yor yëpp boo ko def ci benn mbir comme nga yor xaalis bu bari def ko ci benn mbir bu loolu yàqoo nga yàqule quoi. Example, when planning your investment is unwise to put all your eggs in one basket. Mu ne booy waajal di investir bul jël sa xaalis bi yëpp mooy wóorul nga jël sa xaalis bi yëpp def ko ci lépp quoi defandoo ko ci. If you get into no business, don't put all your eggs in one basket. Booy dugg ci business bu bees bul jël sa xaalis bi yëpp dugal ko ci. Fii mën nañu wax xbet players mooy les joueurs d'xbet quoi ñuy jouer xbet. Xbet players don't put all your eggs in one basket. Bu leen jël seen xaalis bépp ngeen dugal ko ci xbet quoi. Taddletale ba tey mooy Snitching mooy ko xam ne day boole loo def mu boole la quoi ko xam ne day yoole waat di feeñalaat bu ngeen àndee def dara bu ñëwee dalay boole kooku lañ tuddee taddletale. Example, when I was a child my brother was a taddletale. My brother was a snitch. A snitch ba tey mooy boolekat quoi ak rat. My brother was a rat. Taddletale, snitch ak rat loolu mooy ñoo xam ne dañ lay yoolekat lañ quoi dañ lay siiwal boo defee benn affaire bu garaaw. Nobody likes a tattletale. Don't be a tattletale. And he's also a tattletale because he comes back to his dad and rats out his big brothers for things they were doing wrong. Elephant in the room. Elephant mooy ñay in the room ci biir néeg bi li mooy elephant in the room exemple bi bu ñu waxee elephant in the room mooy problème boo xam ne ñëpp ko gis mais dañ koy daw quoi kenn bëgg ci wax kenn bëgg ko tudd. Example, during a cabinet meeting the election postponement was the elephant in the room that no one wanted to mention. Mooy ci cabinet meeting bi mooy conseil des ministres bi jàll wala ci conseil des ministres bi report bi ñu report élection yi moo nekkoon problème bi nga xam ne kenn ñi may ko tudd but no one wanted to mention mooy tudd. Beneen exemple, why isn't anyone talking about the elephant in the room? He's incompetent and should step down. Boo lu tax kenn waxul ci problème bi waa ji nga xam ne moom aayul xamul dara mooy incompetent and should step down. Step down mooy dafa war a démissionner. Should mooy dafa war a quoi step down mooy démissionner and should step down. That the name of the game mooy loolu mooy réalité bi quoi mooy noonu la demee réalité bi. Comme exemple nga ne African presidents tend to extend their final terms on their own ends. That's the name of the game in Africa. Mais président africain yi dañuy yokk seen mandat yi bu ñuy waaj jeexal seen mandat yi dañ koy yokk ci seen bëgg-bëgg on their own ends. That's the name of the game in Africa. That's the name of the game in Africa. mooy loolu mooy réalité en Afrique noonu la président yi def quoi mooy that's the name of the game mooy c'est la réalité. Extend mooy yokk term
mooy mandat comme mandat présidentiel quoi. Ends fii nii mooy bëgg-bëgg quoi ay fin. The aim of the game is buy back your own stock and drive up the value of the stock. Video content and photo content is the name of the game here. But again, and I really want to emphasize this, sustainability is the name of the game. Cutting edge mooy matériel yu bees yi xew mujjee xew quoi matériel yi de dernière génération comme ay téléphones genre yooyu ay télé. Exemple amoon na cutting edge of new technologies maa ngi commencé utiliser matériel yi de dernière génération yi nouvelle technologie bi. Comme everybody is on cutting edge devices ñëpp a ngi utiliser ay appareils yi mujjee génn quoi appareils de dernière génération. Nañ déglu ñi ko utiliser quoi comme exemple. You've been on the cutting edge of new technology since before the dawn of Twitter and the new age of social media. Maybe the artist career puts you on the cutting edge of new forms of pictorial expression. And they are on the cutting edge of their field. The bottom line mooy li gën a am solo, most important thing. Example, let's not lose sight of the bottom line. mooy li gën a am solo bu ñu raw quoi bu ñu rëcc. Let's not lose sight of the bottom line. wala let's get to the bottom line. nañ wax ci li gën a am solo wala nañ def li gën a am solo comme ñu toog ñu waxtaan ku nekk di wax ngeen war a def benn affaire ku nekk di wax mais let's get down to the bottom line. wala the bottom line is he's gone and he won't come back. wala li gën a li am solo daal mooy dem na tu dikkaat. The bottom line is he's gone and he won't come back. To name names mooy snitching mooy boole yoole feeñal quoi boole comme gis nit ñi def loo xam ne dëppatu yoon nga boole leen moo xam police wala beneen autorité wala maga rak sax kenn def dara nga boole ko mooy name names mooy tuddal ki def mbir mi waxal kan la quoi mooy snitching. Comme exemple who hit you in the face. Names kan moo la frappé kan moo la dóor ci kanam tuddal kan la waxal kan la mooy names. During the investigation the eyewitness refuses to name names. bi ñuy def enquête bi ki nga xam ne moo ko fekkee moom lañ tuddee eyewitness bi nga xam mooy ki nga xam ne bi mbir mi xew fekke na ko mooy the eyewitness refuses mooy dafa bañ to name names tudd ñuy def affaire yi quoi mooy name names. That because I don't want to name names, but like You said you don't want to name names. I'm going to ask you to name names. I'm not asking you to name names. Who refused to name names and ended up going to jail. Play Catchup lan mooy play Catchup mooy tardé loo xam ne mooy dabe quoi moo loo xam ne da nga tardé woon waroon koo def daal di tardé di ko dabe. Comme exemple, it's been a while I didn't do a video on YouTube so I need to play Catchup to fill a gap. ab diir ni def ma vidéo ci YouTube dama soxla dabe quoi pour mottali temps bi nga xam ne kii ma ko defuma ko vidéo mooy fill a gap. Candidate in the presidential election should play catch-up for the campaign due to the election postponement. Candidat yi war a dem ci élection présidentielle yi dañoo war a dabe pour élection pour campagne bi nga xam ne moom lañ tardé ndax élection yi dañ ko reporté. Diitu mooy ndax due to the election postponement mooy reporté bu ñu waxee postpone rek yam ci mooy verbe bi quoi mooy reporté aj mooy aj. And again, Microsoft is playing catch-up to that. Is the United States finally playing catch-up? Frankly, the competition is still playing catch-up to our chips. I've actually been playing catch-up for a number of years. I haven't retrieved my identity card yet. I don't know if there any possibility to vote without it. It's up in there. Jotuguma sama carte d'identité. xawma ba xam am na benn possibilité bu ñu mën a wootee sans carte d'identité dara leeru bu si mooy is up in there. Retrieve mooy récupérer. Identity card mooy carte d'identité. Beneen exemple, I want to set up a company but I don't have the necessary means so is up in there. ma bëgg a taxawal benn entreprise waaye awma xaalis bi si war the necessary means kon dara leeru gu si mooy so is up in there. Maybe, perhaps, I don't know, kinda, sorta, it's up in the air, who knows? And it's up in the air about whether or not
Republicans will follow through on their threat. We'll see. It's up in the air. We'll just see what this is and how it is, and we'll go from there. Going forward mooy li nekk suñu kanam quoi li nga xam ne ñëwagul mooy futur. Exemple to increase going forward mooy ñi ngi xaarandi prix mburu yi yokku ci jëm si kanam quoi mooy dans le futur. iPhone batteries suck. They need to get better going forward. Battery iPhone yi baaxul mooy suck. Fam problème. They need to get it better. Il faut ñu améliorer ko quoi, améliorer ko mooy get it better. Going forward mooy dans le futur ci li jëm suñu kanam quoi li nekk suñu kanam. And how much they could continue to teach us going forward. Or sort of what are the key elements that we didn't have that we should have going forward? Put a name to the face. Put a name to the face mooy ko xam ne da ngay dégg rek ñu koy wax mais mosoo ko woon gis quoi ñu tudd turam mais mosoo ko woon gis nga jékki-jékki gisu quoi loolu mooy put a name to the face. Exemple nga ne I heard a lot about you. It's good to put a name to the face. mooy dégg naa lu bëri ñu wax say wax baax nañu nag ñu xam jëmm ji quoi tey ñu gis la xam yow yaay kan mooy it's good to put a name to the face. This is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.